na la waykat wane woon coow li Tribune yéen kay naan man coow laa ngi ci man ñëwal ma wax la nag ci raasaatu gi nga xam ne Sénégal moom la nekkee ci wàllu koom ci àdduna wërngal këpp lambal daj yéen kay bi média bi naan man yëral kay ma ne ko ay ca boog nanu yërandoo yéen kay bi naan man riigul ma xamal la ni tabaski day mi ngi jub si fayallaahu moom Bougane Gueye Dany ma ngay interpeller ministre de l'économie ngir nag ñu ñaabari mani la ñaabari daw sowe Sénégal gi docteur Abdourahmane Sarr fi mu ne réew mépp moom la ñuy xaar Bougane na nga naan kon xam ngeen ku nu woo ma ne ko mu naan man docteur Abdourahmane Sarr la nu woo fi mu ne réew mee ko xaar attente nationale jàmbaar lam déet ma nga naan man xam maa fu la leer ba leer daal ci résultat am lañ koy xamee ma naan kon ay ca mu naan man plan Sénégal 2050 xalaat ko baax na de ambitieux na de waaye nag cin bu naree neex bu baxee dafay xeeñ fi mu ne lii xeeñ neexul lii xeeñ fii ñu teg suñu tànk te baaxul la ñu war a teggi nag joyanti fa yallaaxu jëm fu neex fa war a joyanti koom gi bu baax a baax doonatul ab option ab exigence vitale la loo xam ne def dund ñàkk def faatu fa yallaaxu fi mu ne nag la jàmp ci réew mi moom moo di woote ab waxtaan dialogue boo xam ne dialogue social national la ngir nag relancer waat koomu réewum Sénégal waaye nag mag ca teg baaraam de ma nga naan waaye moom gëy jaamarloo ak yaakaar bu tas bu askan woo xam ne dañoo miser seen lépp cib changement bu doon am pola jàppal ni lan amoon lépp def nañ ko ca di xaar gañe waaye fi mu ne daal kale kàkk taxaw temm foo lamb ci réew mi yaramu mag la day miti foo yër ci réew mi cin luy baax la ma ngay bëx yi amul ruq bu sedd fi mu ne nag léppay urgence lépp doon urgence ci réew mi waaye nag tension ma nga naan tension ndax yaakaar mën naa am ci kaw nag ñu xam ne doxul ñu daal di joyanti laasa nga naan maan yëngal gësam na jëmale ko ci gouvernement gi moom jiital gëm sa bopp nag daal di wax ci wàllu koom ak crise gi nga xam ne am na ci réew mi waaye tam wóolu gi nga xam ne dafa amoon ci réew mi ñu faf koo tàbbal géej fa yallaahu direct news naan man ma nga naan ñoo yey de ndax nag relancer ko mu réewum Sénégal lu war la lu jàmp la ngir nag ay million gu góorgóorlu yoo xam ne seen yaakaar yanki ku nañu jàppaleen ci l'indépendant yéeni kaay naan man en tout cas ma ngay artu moom Bougane Gueye Dany ma ngay wax nag ci situation koomu réew mi nga xam ne miti na daal ma nga naan leen lu ngeen gaaw xeeb leen ko gaaw leen ñaabari leen joyanti koomu réew mi ndax nag keroog ba président waxee ni fi mu ne daal mbir yi xaw na lëndëm boobaak léegi réew maa ngi koy dund secteur yu bëri daal di biiju koom gi daal di weng moom lenn des ca mooy xool nees ko joyantee nu mu gën a gaawee balaa lambaay di ñaaw Dakar Times naan man daw rek dawi xel fi mu ne koj nag sunu koom fa mu amee ay jafe-jafe daal di cay riig loxo liyey dëgg dañoo war a sowe Sénégal te day ànd ak gaawtu lu ko mooy lambaay ñaaw l'évidence naan man moom gëy ma ngay woote nag ci réaction goo xam ne gu gaaw la cell gi ministre Abdourahmane Sarr nekk na ca génn tabaski nag nekk ab tournant goo xam ne war naa